mbokk internet yi ñu ngi leen siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 suñu brave lions yi suñu jàmbaar yi nga xam ñu ngi wane seen bopp foofee ca Malaisie ci coupe du monde des sourds-muets kon suñu gars yi taxlu yi nag ñoom dina jëwante seen quart de finale ce dimanche contre États-Unis benn moo génne Angleterre voilà jëwante boobay jàpp nañ ko à partir de 12h30 GMT dem ba jeex amul ragal carré d'as bi kat loolee lu historique lay doon pour suñu gaynde kon ñu ñaan leen bu baax a baax Bayern nag ñoom seen yéene nag ak seen bëgg-bëgg mooy ñu indiwaat Jérôme Boateng mu doxal ci club ba waxtaane mi ngi xuus bu baax a baax Victor Osimhen nag club ba mbir mooy Napoli ñu daan 4-0 moom mu dugg ci deuxième mi-temps bi lakk caaje ci passe décisive Kvaratskhelia amalat na ko jàppale nag ñoom ñi ngi ñëwaat kon nag bii mooy 8e bium en 9 matchs cette saison pour le Nigérian naam dañ leen daan Rangers foofee ci Écosse kon Abdallah Sima jot na lakk caaxe bi mooy 5e biom cette saison muy wane boppam nag espérons que Aliou Cissé dina ko boole ci listam au mois d'octobre ñu amal timbo ak Paris Saint-Germain waaye keneen moo war nañ sant bu baax a baax kenn mooy Mory Diaw auteur de nombreux arrêts vraiment décisifs et que ñu koy xayma ci 10 et que 7 sax voilà sauvé dans ses buts sur des tirs cadrés ñu notel ko 10 vraiment rien à dire et que nag foofee ñu samp fa laaj est-ce que aussi jotul Aliou Cissé naam titularisé woon na contre Brésil waaye biñ gisee performance Edouard Mendy naam nag voilà kenn du lam-lamee ki nga xam ne moom mooy Edouard Mendy xarañte fam waaye nag concurrence dafay baax lool ci équipe ñu may ko sansam laata kan bi ñu xam fa la ñuy taxawee ci noonu Edouard Mendy clubam dañoo mujj tembo 0 but partout foofee ci Saudi Pro League et que nag ci Saudi Pro League boobee nag Cristiano Ronaldo mooy meilleur buteur avec 10 réalisations Sadio Mané Moussa Dembélé ki nga xam ne mooy Malcom ku ci nekk am nga 6 ci passes décisives aussi Cristiano Ronaldo mooy mu nekk ci kaw ak 5 et que William Saliba mu ne année bi ñu génn nii ñoom def nañ saison bu baax malheureusement moom dafa amoon gaañu waaye nag ce qui li leer ba leer mooy que Arsenal kat jékku woon na loolu doon champion waaye Man City mujj gaa suppé ci ñoom jour du mois d'août kon jàpp leen kon tabb nañ Nigérian bi mooy Victor Boniface moom mi nga xam mi ngi wane boppam foofee ca Bundesliga match bu neex Leipzig Bayern ñu mujj tembo ñaari bal ci ñaar kon nul boobu di arrangé kenn ndax Leverkusen Stuttgart ñoom kat ñu ngi ci kaw classement bi tandis que Leipzig ñoom ñu ngi ci 5e togg bu derrière Dortmund Iliman Ndiaye dugal première bi ma ak clubam de cœur bi mooy Marseille après seulement 30 secondes de jeu contre Monaco aussi amoon na passe décisive waaye loolee ça n'a pas suffi ndax Monaco kat moo leen mujj daan 3-2 Jacob ñu titularisé ko vraiment il était bon ci wàllum duel yi ak centre ek entraîneur Krépin Diatta ci flanc gauche bi mu wone boppam bu baax a baax Monaco mooy mujj daan Gattuso bi une première ci banc Marseille ñu am nërmeelu waaye nag Lopez ak défense Marseille foofee nag war nañ fa taxaw seetlu nag voilà li ñu encaissé bëri na lool rawatina portier Marseille boobee ndax kat ñu jël 3 bi contre Ajax 4 contre Paris Saint-Germain 3 contre les Monégasques seulement 3 matchs 10 buts encaissés pour rappel. Voilà c'était vraiment chaud entre supporters ak dirigeants yi ñoom dañoo bëggoon Pablo Longoria démissionné ci noonee kat technicien espagnol bi mooy Marcelino voilà mujj leen bàyyi ak seen club ndax pression bi mënu kaa dëkku seeni Timothée Dieng club bi mooy Middlesbrough ñoom kat ñu ngi wéyale seen yoon bi mooy seen ñaareelu ndam bu tegloo ci championship bi Amadou Sagna nag dugal na 3e biom ek bii boobu sax mooy may ndam club bi mooy Guingamp contre Caen et que nag une première depuis 2015 mënuñu fa am ndam grâce au Sénégalais mujj nañ daan moom mi nga xam ne aussi mi ngi waneel boppam Laval aussi ñoom ñi ngi wane seen bopp bi mooy seen 7e victoire cette saison face au Valenciennes 1-0 kon coéquipier yu El Hadji Djibril Diawy kat ñooy leader foofee ci Ligue 2 Kivili-Rouen Métropole ñoom am nañ seen ndam bu njëkk cette saison et que kenn mooy Sambou Soumano kon ñoom kat voilà ñoo mujj daan Dunkerque ki nga xam ne mooy Pape Ousmane Sakho naam may na ko utilisation waaye kat bokk woon ci feuille de match bi belle semaine pour Henri Saivet aussi ginnaaw gi doublé contre Bastia kon milieu terrain sénégalais boobee kat mooy may ndam clubam Pau mu dugal penalty 1-0 contre Amiens bu fekkee ñi nga xam ne ñi ngi laaj xibaar yuy soxal Ibrahima Wadji bi am ne xam ngeen ne mooy attaquant Saint-Étienne bi l'international sénégalais bi doon na wane boppam waaye nag moom dafa amee gaañu comme ni nga ko fësalee ci xibaar et que depuis mi-août nag la amee gaañu ci cheville bi kon dina toog ab diir laata mu ñëwaat ci jowanteem Real de Madrid mu daan Girona 3-0 bi nga xam ne Girona catalan yooyu kenn daanu leen woon depuis ndorteelu saison bi kon Jude Bellingham dugal
amal passe décisive magnifique sax la ñuy wax les sérieux du pays on se rappelle bien passe bu ki nga ne mooy Modric kon doomu anglais boobee mi ngi woyle yoonam de même que Tchouaméni jot na lakk jaax yi ak kenn mooy Joselu kon doomu anglais bi nag bi mooy 6e biom 2 passes décisives en seulement 7 matchs foofee ci Liga kon ñoom ñooy leader foofee ci Espagne. Pathé Ismaïla Ciss ñoom nag moom ancien deuxième titularisation lay wax sax milieu terrain sénégalais bi nag joué na ba match bi jeex Rayo Vallecano contre Mallorca 2-2 partout mu wane une prestation solide comme à son habitude. fekkee Manchester City dafa daanu foofee ca Wolverhampton 2-1 Liverpool également Tottenham moo koy mujj daan 2-1 Pape Matar Sarr titulaire vraiment muy montrer benn agressivité sur le porteur moom nag mi ngi commencé à montrer vraiment de choses intéressantes ci wàllum duel aérien yi kon kenn mooy Postecoglou vraiment transformé na passionnel bu général su foot bi il est à l'aise en compagnie de Bissouma. waaye naam ñoom ñoo daan waaye bii bu Luis Diaz bi nga xam ne moo ouvrir le score bi mën naa ne bii boobee waruñu ko woon bañ ndax kat liñ fësal ci benn communiqué mu ne VAR bi kat fonctionné woon kon li nga xam ne mooy bii bu Luis Diaz bi kon bii boobee lu am la waaye VAR bi kat moo tax mënuñu ko accepter mënuñu ko valider ci noonu kat dinañ ouvrir ay enquête xool ba xam lan moo waral dysfonctionnement bi. prochain adversaire bu OM en Ligue Europa Brighton dañ ko daan doxantu ci seen kaw. Aston Villa 6-1 ci occasion boobee Ansu Fati dugal na bémbu njëkk ak waa Brighton bu fekkee Oli Watkins moom mi nga xam ne voilà dafa amal triplé kon moom lañ tabbu homme du match. Arsenal ñëwaat na nag ci côté Man City di jëlante mbagg ca classement ba Gunners yi ñoom ñooy daan Bournemouth 4-0 prestation bu rëy la amal Lautaro Martinez voilà mu jóge ci banc bi quadruplé nag la amal loolee nag mooy may ndam clubam contre Salernitana 4-0 kon Nerazzurri ñoom ñooy première sa Serie A Rafael Leao amal 2 passes décisives ñu daan Lazio 2-0 ca classement ba Inter 18 points ex aequo clé Rossoneri Manchester United amal défaite contre Crystal Palace 1-0 kon à Premier League cette saison les hommes de Erik ten Hag 7 matchs 4 défaites 3 victoires 11 buts concédés 7 buts marqués pour ainsi dire que voilà guleen nag ñu gis kat de début de saison bu muccul ayib dara pour les Red Devils. naam amoon nañ victoire ci weekend bi ngeen Everton nag ñoom dañoo am défaite contre le premier mooy Luton Town 2-1 kon Everton ñu ngi ci 16e toogu ba ca classement buñ continuer nii kat du mucc ayib pour les coéquipiers de Gana Gueye. Barcelone nag foofee ci Liga mooy équipe bi nga xam ne amagul benn défaite mu wane lu rëy kon moom meen mooy Jules Koundé seen défenseur boobee kat 9 matchs benn jour dribblé wu ko pour ainsi dire borom sañ-sañ naas yooyu mi ngi wane boppam et que nag jàpp leen Ernesto Valverde bi nga am yoroon na Barça mi ngi leen di sànni xeer mu ne nag seen histoire bu ADN bi nga xam ne moom lañ leen di dëppale loolee kat ay nax mbaay dëgg la mu ne nag Barça boo doxee ñu ne yaa ngi ci ADN bi waaye nag bu fekkee ne dara doxul. ñu nekkat bokkul ca Barcelone et que kii nga xam ne mooy Pep Guardiola ancien coach bu Blaugrana bi actuellement foofu ca Man City moom kat mi ngi woote grève générale la woote ñu ñaxtu kan ndax li ñuy teg jour yi mu ne dafa doy ndax kat benn saison nga bëgg see jonte 80 matchs alors que seen ay vacances sax mënu leen permettre ñu noppalu kon kat li mu woote mooy na ñëpp boole seen doole kat ñu xeex lii xam ne kat dafa metti lool pour les pratiquants ñoom ñi am ñooy joueurs yi dugg ci terrain bi kon gaa ñu yemale foofee xibaar yi dina jox dig daje ba beneen yoon sur Sport 221.